dañoo àndoon ak suñu kilifa Cheikh Mamadou Bachir sëñ Bass Abdoul Khadir mi nga xam ne moo yor kaddu Cheikh Mamadou Mountakha yor kaddu yoonu murid ànd ak suñu magum taalibe di suñu kilifa it sëñ Mbacke yu fay mi fi nekkal sëriñ bi ci Dakar Cheikh Mamadou Mountakha moo joxoon ab lim ci ay waxtaan yoo xamante ne dañ ko traduire ci français traduire ko itam ci arabe muy waxtaan yi mu defoon ci korité gi muy waxtaan boo xam ne dafa dëppook actualité ndax daf ñoo delloo si waat ci li nga xam ne mooy njàngalem Serigne Touba ndax ñun ginnaaw dañoo wax ne dañoo topp ci ginnaaw Serigne Touba foog ñu xam nan la ñu toppee ci moom Serigne Touba bu ñu topp ci moom dañuy xam ne ñaari tur rek la nangu woon mu doon aw turam mooy Abdullahi ak Xadimu Rasulillahi Abdul Xadim donc Abdullahi ji nom de fonction la da koy delloo ci jaamu yàlla Xadimu Rasulillahi tamit nom de fonction la bu koy delloo ci ne il travaille sur le champ apostolique du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam liggéey boobu nag mooy jaamu yàlla ak def lu baax ak sàmm diggante jullit yi ak rafetoo ak sellal suñu diggante kenn ku ne loo bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom te loolu dañ ko war a cultiver di ci sonn mu ne nag ñi ñu bokkal réew mi muy kilifa diine yi ak seenu njaboot gis na ne fonk nañu Sëñ Tuubaa jox nañ ko ak xam loolu sëriñ bi seere nee na moom seere na ko ci julli gi mu woo taalibe yi murid yi nag ñu wëlbati ko waat fonkaat mbooleem ñi nga xam ne ñoo yeneen communauté religieuse yi nga xam ne ñoo bokk réew mi te dañoo mel nii rek ñu bokk ndey ak baay ni ko Cheikh Abdoul Ahad mu baax ma daan wax ñett ñoo xamante ne dañoo bokk ndey ak baay kii xees kii ñuul kii xeereer kenn mënu caa tam moromam ñu ragal ko ñeme la yow donc il faut ñu xam ne ñoo bokk lépp loolu la sëriñ bi woote daal di wax ne itam nag dëgg la xam nañ ne tàllal nañ ñu loxo waaye nee na bu ñu tàllalee loxo it ñun ñaari loxo lañ leen di tàllal loolu nag ñun taalibe dañ ko war a jëfe gi dañ ko war a dox loolu tax kon ki jiite réew mi am na ci wàll moo tax sëriñ bi indil ko waxtaan wi te jox ko muy ab lim boo xam ne li ci des moom defe naa sëriñ Mbacke yu fay ak ñun ñi ñëpp waa Hizbut Tarqiyyah dinañ fexe ba yaatal ko suñ kem kàttan ba ñi nga xam ne mooy concitoyens yi jot ci suñ ci jotee daal dinañ xam ne ñoo xam ne dañoo mënta séddoo seen dara ndax dañ ko bokk muy tey ëllëg foofu ñu gën a joxante loxo te xam ne sëñ bi am na kàddu yu mu ko tëjee muy lu am solo nee na boole suñu bopp gii ñuy def nii suñ ci góorgóorloo li ñu bëgg lépp dinañ ko am kenn ku ci ne li ngay def di ci sonn am na ambition boo am na loo bëgg waaye li lay tax nga am ko garantie boobu moom la wax ne buñ boole suñu bopp dinañ ko am te bu ko Sëñ Tuubaa waxee ñëpp dinañ ko nangu ndax fi mu jaar ak fi mu dem kenn la woon monsieur surtout ànd ak moom waaye bi mu demee ba dellu si mbooloo sax xalaatu ñoo jaar foofu jaaroon te moom kenn la woon kon bu nee nag bu ngeen defee lii di ngeen am jàmm ji ngeen di wut kon nañu rafet jot ci jàmm